asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal te la wax rek comme d'habitude bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu ay yeneen astuces yeneen d'autres vidéos yoo xamante ne si ne des koy dugg si suñu page bi. tey nag day ñëw indi leen 2 astuces ci WhatsApp yoo am solo xëy na sax am na ñu ko xam ne teewul tamit xëy na am na ñu ko xamul tamit mu ñëw rek gaa partagé ak yéen 2 astuces yooyu mooy lan naka ngay envoyé sa position localisation ci WhatsApp maanaam par exemple ngeen am benn réunion ñu war kaa def seen kër wala dara te ñu bëri xamuñu foo nekk xamuñu foo dëkkee nga bëgg leen a envoyé sa géolocalisation sa position fi nga nekkee xamante ne si automatiquement ñoom bi dee ñu ngi utiliser WhatsApp bu ñëwee foofu dugg si rek day ñëw man automatiquement daal si mën a sukkandiku si loolu nga leen si position boobu nga leen envoyé ñu mën a ñëw ba fi nga nekk quoi loolu moo nekk suñ première astuce. suñ deuxième astuce ba tey encore bu fekkante ne da nga am ñu xamante ne si ne da ngeen a war a am benn réunion wala benn conférence naka nga leen ni groupé def leen benn appel groupe xamante ne si ne yéen ñëpp yéenay déggante seen biir wala mu nekk appel normal wala mu nekk appel vidéo xamante ne si ne yéen ñëpp yéenay déggandoo même temps bi même heure bi yéen ñëpp yéenay déggandoo si appel groupe boobu tamit xëy na astuce yi ñu leen wax sax xëy na am na ñu ko xam mais tamit xëy na am na ñu ko xamul moo tax ñu ñëw ba kaa partagé ay yéen loolu moo nekk suñu deuxième astuce. pour loolu nag yéen mi di ko seetaan nag bu fekkente vidéo bi intéressé na la wala mu amal la njariñ partagé ko te nga aimé ko bu baax a baax. d'abord léegi dañuy ñëw dem suñu WhatsApp ñu concentré suñu première astuce léegi dañuy ñëw dugg suñu WhatsApp nii suñu duggee suñu WhatsApp par exemple kii lañ bëgg a envoyé suñu position localisation kii la ko bëgg a envoyé léegi d'abord dugg nañ nii pour envoyé ko suñu position localisation bu fekkante ne iPhone nga yor da ngay ñëw nii si plus bi mais bu fekkante ne Android nga yor boo xoolee si yettu icône bii nii am na benn flèche fu lu mu la fiy defal benn icône foofu ngay cliquer di nga gis localisation nga cliquer foofu léegi comme que ñun iPhone la yor da ngay ñëw nga cliquer fii si plus bi suñ cliquer si plus bi lan la ñuy indil boo xoolee indil na la fii ay articles yu bëri mais fii moo nu amal solo fii leen bëgg a ñëw muy localisation bi ñu cliquer si. loolu si boo si cliquer automatiquement daf lay retricer indi la fii fekkante ne yow nag taalagu woon sa localisation da ngay dem nga taal ko quoi boo ko taalee rek automatiquement boo si duggee lii la lay daati indil quoi bu fekkante ne taalagoo ko da ngay dem dugg sa téléphone nga dem taal sa position localisation boo ko defee nga taal ko boo ko taalee rek automatiquement boo si duggee lii la lay indil léegi boo xoolee lii la lu indil envoyer votre localisation activée léegi lii lañ war a cliquer léegi ñu cliquer fii automatiquement gis nga daf la koy envoyé léegi boo ko envoyé kooku mu daal di ñëw cliquer si bu si cliquer automatiquement moom day daal di xam position bi nga féete boo xoolee gis nga actuellement nii ñoo ngi fii nii moom bu fekkante ne mës ta ñëw fii te xamu ko heure buñ ko envoyé lii tamit jëfandikoo WhatsApp mën na kaa utiliser ba xam fi nga nekk quoi position bi nga nekkee mën na kaa topp loolu ba mu andi ko foofu quoi voilà loolu moo nekk suñ première astuce. suñ deuxième astuce lan la muy appel à groupé maanaam da nga nekk ki nit ngeen bëgg a def benn conférence wala ngeen am leen lu xamante ne si ngeen ka bëgg réunion ngeen bëgg a def appel à groupé maanaam muy appel vidéo yi ñëpp ngeen di déggante si même temps bi même heure bi kenn ku ne bu waxee jox sa morom loolu soo ko bëggee tamit très facile da ngay ñëw ni si appel même bi da Android tamit comme nii la rek boo ñëwee nii si appel fan ngay ñëw même bi da Android tamit di nga gis fu mu la defal plus bi nga ñëw fii plus bi si kaw su mu la defalee plus bi yaa ngi gis fii mu defal la fii nouvel appel de groupe nga cliquer foofu léegi boo cliquer foofu fii ngay ñëw nga sélectionné ñi nga xamante ne si ne membre yi nga xamante ne si ne moom ngeen a war a amal conférence pour yéen ñëpp ngeen bokk si appel groupé bi léegi fii su ma juumul may na def ba 7 personnes nga bu njëkk 3 rek la woon mais léegi WhatsApp augmenté ko ba mel nga si woote lu tolloog 7 personnes yéen ñëpp nga cliquer si par exemple ñu cliquer ay personnes fii wala cliquer lu tolloog personne rek automatiquement da ngay daati gis ne day daati bloqué mais léegi bàyyi ñu cherché ñu xamante ne si ne bu doon ne dañuy def benn conférence wala benn réunion def ko bëgg a def appel groupé da ngay vérifier ba xam ñi nga bëgg a boole si appel bi nga ajouter leen bu ko defee automatiquement ajouter ko nan 3
def 4 mate lek mate 7 rek day daati bale ko juste rek pour exemple rek moo tax ñu lay wane mais yow boo si ñëwee rek mën ngaa xool ñi ngi si bëgg ajouter voilà gis nga yaakaar naa man na 6 lan si ajouté koon 6 boo xoolee nii si kaw yaa ngi koy gis ni 6 lan ajouté koon kon des na kenn ñu ajouté kenn gis nga 7 personnes la nu may pour ñu ajouté ko mi ngi nii 7 yi man na léegi bu la neexee bu fekkante ne da ngaa def bëgg appel bi fii ngay décroché fii ngay laal si appel bi nii bu activé appel bi rek bu ko defee bépp membre bu xamante ne seen ajouté ko ñoom ñëpp ñoo jotoon appel bi li ma lay conseillé nag bala ngi leen kaa def ñoom ñëpp nga parfois am na ñu xam boo leen ko defee duñ comprendre lii nii boo leen ko defee buñ décroché duñ comprendre quoi moo tax bala nga leen ka woo ñu ñëpp nga avertis leen wax nañ la dana am benn conférence wala benn réunion bu ko defee boo leen woowee rek ñoom ñëpp dañuy décroché bu ko defee mu nekk benn appel groupé bu la neexee mën ngaa cliquer appel bi bu la neexee mën ngaa def appel vidéo bi rek bu xamante ne si ne bu ñoom ñëpp rek ñëppay gisanti seen biir te ñëppay mën a wax si même temps même heure bi voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na 2 astuces yooyu leen waxoon daal leen ko andil si seen page bii di seen Omzo TV officiel technologie en wolof di leen wax ngeen wéy di abonné te aimé vidéo yi baax te partagé di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah